وثقت برب الهر bismillah yéen ñi ko yittewoo ay jaaro xaalis original ak Serigne As Bilkan seen coono jeex na moom mi leen andi ay jaaro xaalis original yam képp ci sa baaraam sëñ bi nee na damay liggéey jaaro góor di liggéey jaaro pour jigéen ñi ginnaaw boo nu woowee ñu ceytu yow mi koy takk ba xam ban per mooy baax ci yow ñu liggéeyale jaaro boo xam ni boo ko takkee am looy yëg ci sa bopp waaw waaw suñuy jaaro mus xam la bu la neexee ñu liggéeyale jaaro buy tëju ak a tijjeeku ngir ñi nga xam ni dafa am lu ñuy tëj ci biir moo xam ci biir réew mi ci bitim réew boo ci bëggee wooteel ci numéro bi 75 904 32 32 ou 76 020 81 81 ak Serigne As Bilkan borom jaaro yi ñoo leen di may seen émission yi daw fii ci groupe Tamratul Iftar عليه سلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا وهب لنا الإلهام والبراعة وعسل اللسان واليراعة أهل تمرة الإفطار نحييكم بأحسن التحية الإسلامية المباركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki Tamratul Iftar ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara ci weeru tedd wu màgg wi nga xamee ne ci la nekk muy shahru ramadan al mubarak di jiital ci nuyoo bi alxalifatul aam li taifatil muridiya alcheikh Muhammadul Muntaqa Mbake xafizahu llahu wa raahu ñaan suñu boroom sàmm ko aar ko bu baax a baax yàggal ko fii di ñaanal mbooleem jullit di jël suñu nuyoo rek di ko teg ci loxo sayda Aminatu bintu Wahb bin Diop mu eggaleel ñu ko ci mbooleem mbokk yi nga xamee ne ñoo nekk ci groupe Tamratul Iftar ginnaaw ba tit ñi sant xam ngeen ne depuis bi weer wi commencé ba léegi ramadan bi ñi nga ànd ak ay mbokk yu tedd yu màgg bis bu set rek ñu indil ñu waxtaan wu ama am solo ci benn mbir moo xamee ne mu am solo la boo xamee ne day jarit jullit bi bu baax a baax ñu ngi leen di sant mbokk yooyu yëpp ci seen taxawaay bu am solo yooyu tey ji nag incha allah ngeen fas yéene ànd ak kenn ci mbokk yi moom it mu fas a ñëw ci benn thème boo xamee ne ñu ngi ko def ci thème bi nga xamee ne muy rumusu Sénégal ñu fas yéene ci waxtaanee kenn ci jàmbaar yi nga xamee ne mooy jàmbaari Sénégal yi muy al cheikh Mouhamadul Fadul Mbakke radiyallahu anhu incha allahu point yi nga xamee ne nag ci leen bëgg a waxtaane muy point yi rek ñu tënku ko bëgg nañoo xamle ci lu ndaw rek kan mooy cheikh Mouhamadul Fadul Mbakke radiyallahu anhu ñaareelu point bi ñu bëgg a wax ci ak ganeem àdduna akum njàngam ak tarbiya bi nga xamee ne waajuram wa tarbiya woon na ko ak fi mu jaar ci wàllum tarbiya googu ñetteel bi rek ñu ñëw ci cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xamee ne loolu moo nekkoon sunu tem mooy cheikh Mouhamadul Fadal kilifa gu mag la woon goo xamee ne gu jariñ Sénégal rawatina jariñ yoonu murit kon boobu mooy suñ ñetteel point ñu tënkoon ko ci cheikh Mouhamadul Fadal Mbakke moomu relation bi nga xamee ne amoon na ko ci digganteem ak ay mbokkam ak mbokki jullit ñépp waaye relation bi nga xamee ne amoon na ko ak mboolem koo xamee ne rek suñu borom def na ngay doomu aadama rek cheikh Mouhamadul Fadal Mbakke
jëflante woon na ak yow ci ñi nekkoon ci réew mi jëflante gu rafet rafet. ñeenteelu point bi ñu bëgg a ñëw ci Cheikh Mouhamadul Fadel, kilifa gu mag ci yoonu murit, boroom taxawaay bu am solo ci yoonu murit. ñu bëgg cee wax ci Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacké ak li jëm ci wàllum iraada ak taalibe, mu def ci lu am solo, ak Cheikh Mouhamadul Fadel ak li nga xamee ne mooy xidma, muy liggéeyal Sëriñ Tuuba, liggéeyal lislaam. waaye Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacké ak bëgg gi mu bëggoon Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul. su ko defee ñu ñëw ci juróomeelu point bi, mooy lenn ci li nga xamee ne Cheikh Mouhamadul Fadel liggéey na ko, muy ay liggéey yu am solo ñeel yoonu murit. ñu taxaw ci indi ci ay yenn ci ay point rek. juróom-benneel bi ñu tënke ko fàttaliku gaa yu baax yi nga xamee ne ñu amal solo réew mi leen, ñu liggéeyal réew mi leen. kon kilifa loolu dafa am solo lool. su ko defee njariñ li ci nekk ñu tënk ko rek. lii mooy li nga xamee ne mbokk yi point yi nga xamee ne bëgg nañ ko waxtaan ak yéen, suñu ko waxtu yu mayee incha allah. bu ñëwee nag ci point bi nga xamee ne moom lañ njëkk a waxtaane, mooy taarif mujaza ani Cheikh Mouhamadul Fadel. Cheikh Mouhamadul Fadel nag sëriñ bi mi ngi ko tuddee Mouhamadul Fadel, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko tuddee. moom waajuram wu góor mi ngi tudd Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. si Ahmadou Bamba moom nga xamee ne moo nekk ku ragal yàlla, koo xamee ne nekk waliyu mag a mag, nekk mujaddid, nekk koo xamee ne jaamukatu yàlla la bu ko ragaloon te daw ko bokkale ci dara, wante nekkoon liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk mujaddid, xamee ne bi mu ñëwee liggéeyal na yonent bi liggéey boo xamee ne yéeme na lool ci diinal lislaam. kooku mooy waajuram bu góor Cheikh Ahmadou Bamba moomu nga xamee ne moo nekk di doom ci Maam Mor Anta Sali ak soxna Jaaratullahi Mariama Busa. waajuram bu jigéen moom Cheikh Mouhamadul Fadel mooy soxna Xawa Busa. soxna Xawa Busa nag nekk sharifa, bokk ci càllala goo xamee ne boo ko toppee day dem ba ci Xasan alxasan sibtu rasuli sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xamee ne sayidatu Fatima mi nga xamee ne bintu rasulillahi mooy waajuram. kon nga xamee ne sharifa la moom Cheikh Mouhamadul Fadel, ndax ñaari waajuram yépp boo leen toppee dañuy dem ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye Cheikh Mouhamadul Fadel suñu boroom defal ko ay xususiyaat yoo xamee ne yu yéeme la, ndax suñu boroom moo wax ci alquraanul karim ne wa anna alfadla bi yadillahi yu'tihi man yashaa'u wallahu dhul fadlil azim. na ngëneel daal suñu boroom moo ko am te moo koy jox ku ko soob. te Cheikh Mouhamadul Fadel suñu boroom joxoon na ko ngëneel ndax boo xoolee Cheikh Mouhamadul Fadel suñu boroom boole woon na ko ci min awliyaa illahi al kamal la woon, ci wali yi suñu boroom yi gën a mag la woon. suñu boroom mayoon ko mu nekk bokk ci ñi nga xamee ne boroomi kasfu lañ am, waaye mu nekk saaxibul karamaat la woon, boroomi karaama yu rëy rëy, nekk boroomi may, nekk boroom xam-xam bu mag a mag, waaye nekkoon boroom xikma. yépp suñu boroom joxoon na ko Cheikh Mouhamadul Fadel. waaye Cheikh Mouhamadul Fadel nekkoon géej ci xam-xam, nga xamee ne ñim jamononteloon ñoom ñépp xam-xamu Cheikh Mouhamadul Fadel bi yéemoon na leen.
wante yemu ci Cheikh Mouhamadul Fadal suñ boroom mayoon ko ijaaba al ijaaba mbooleem ay ñaanam suñu boroom da ko daa nangu moom Cheikh Mouhamadul Fadal nga xamee ne nit ñi jublu woon nañ ko lool ngir faj seeni aajo Cheikh Mouhamadul Fadal ku ubbiloon nit ñi la fu nit mën a jóge bu ñëwee Cheikh Mouhamadul Fadal dana ko ubbil mu wax soxlaam te Cheikh Mouhamadul Fadal ku yërëmoon jaam ñi la ku jërëmoon jaam ñi la di xool di leen xoole waxi suñu boroom ji muy wax ci alquran wala xadd karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila moom de dafa ne woon jaam ñépp jaami suñu boroom lañ mu leen di xool ci bët boobu di leen dimbale yërëm leen waaye Cheikh Mamadul Fadal ci jikko yoo rafet jikko yu tedd jikko yu màgg jikko yoo xamee ne day ànd ak yërmande ci Cheikh Mahamadul Fadal la yemoon jaam ñépp la yërëmoon jaam ñépp la bëggoon Cheikh Mahamadul Fadal moomu nag nga xamee ne ci tabetit kenn dëbbu ko ci woon ci joxe lépp loo xamee ne daana ko yor jaam ñi buñ ñëwee mu jox leen ko moom Cheikh Mahamadul Fadal ku tabe woon la ci joxe bari xam-xam lool amoon xikma lool waaye nag bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon Sëriñ Tuuba lool ba yemale woon ko woon ak dara mooy Cheikh Muhammadul Fadal nekkoon ku liggéeyal yonent bi liggéeyal Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul lii de ci tënk moom la ñuy xamle ne Cheikh Muhammadul Fadal moom la woon kon nag bu ko defee incha allah ñu ñëw ci ñaareelu point bi mooy xamle lenn ci xamle ak ganeem àdduna bu ñëwee ci ganeek àdduna Cheikh Muhammadul Fadal nag loolu nag muarrixuun yi am na ñoo xamee ne wuute nañ ci am na ñu ne Cheikh Muhammadul Fadal mi ngi ganee àdduna ci Daaru Salaam ci weeru rajab mu yem ak ñeenti fan di juróom-ñeenteelu weer 1988 am na ñu indi taarix boobu waaye am na ñeneen ñoo xamee ne taarix bi ñu indi mooy Cheikh Muhammadul Fadal mi ngi ganee àdduna ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab mu yemook 1306 ci hijriya al muwaafiq mu tolloog nag le 29 mars 1889 ci Daaru Salaam te date bi nag ñu ci bari sax moom lañ wax ne ci la gane àdduna ca Daaru Salaam ginnaaw loolu ñu ñëw ci li nga xamee ne mooy ñaareelu point bi te ci lañ nekkoon muy taalimuhu am njàngam moom Cheikh Muhammadul Fadal Cheikh Muhammadul Fadal nag am njàngam mi ngi ko tàmbalee ci waajuram bu góor a Cheikhul Xadim radiallahu anhu moo ko dal moom ak magam ju baax ju tedd ja Cheikh Muhammadul Mustafa ci këram gi ci Daaru Xuddoos ñu tudde woon ko Daaru Rahman mu nekkoon ñu ko daa wooye kër naar ndax Cheikhul Xadim foofu la daa dalal naar yi nga xamee ne ñoo daa bàyyi ko Murtani daan ko fekk si fii ci Touba foofu la leen dalale jàngal leen ci loxo boppam bañ toll suuratu Yaasin ginnaaw ba mu jébbal leen Sëriñ Abdourahman Lo Sëriñ Abdourahman moo leen jàngal bañ mokkal alquranul karim xifzan wa tilawatan wa kitaaban ginnaaw biñ mokkalee alquranul karim dem nañ ci seen waajur seen am mu bàyyi tax muy Maam Mor Jaara jàngal na leen Maam Mor Jaara jàngal na Cheikh Muhammadul Fadal téere xam-xam yu bëree bëri jàngal na ko ulumul quran jàngal ko tafsir jàngal ko an naxwu wa sarfu ak yi jëm ci lugatul arabiya ginnaaw ba tit Sëriñ Mbàkke Buso di nijaayam jàngal na ko yenn ci téere xam-xam yi téere sharia yi jàngal na ko ba mu sori ci lool ba géeju ci bu baax a baax ci wàllum xam-xamu sharia ginnaaw bi nag bi nga xamee ne Cheikhul Xadim mi ngi waaj di dem ci tukkib géej gi
ànd nañoo moom Cheikh Mouhamadul Fadel ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ànd nañoo seen waajur wu teddu mag woowu di Cheikhul Xadim dem Jolof ca Mbàkke Bari nekk faak moom ku nekk xam na ne sëriñ bi foofu la bàyyeekoo dem wuy ji li nga xamee ne mooy borom Ndar foofu tit takkoo nañ fa ak sëriñ bi mu yar leen ba muy bàyyeekoo moom mu bàyyee leen ak seen waajur muy maam Thierno Ibrahima Fati maam Thierno moomu nag def na ci ñoom lu bëree bëri ci wàllum xam-xam ci xam-xamu sharia ci xam-xamu bi nga xamee ne mooy jëm ci wàllum fiqh ak mbooleem ahkaamu sharia yi Cheikh Mouhamadou Fadal daana wax ne suñu baay Thierno de moo ñu jàngal bañ ne ar moo ñu yartit bañ ne nër waaye moo ñu yeetit bañ ne jar nga xamee ne loolu mooy tarbiya bi nga xamee ne tarbiya bi mat dëgg mooy fexe ba defar nit ki ba mu xam lépp wante fexe ba yar nit ki ba mu yaru ba nga xamee ne dara du ko mën a yóbbu ci dara waaye fexe ba yee nit ki ba kenn du ko mën a nax te loolu maam Thierno Ibrahima Fati moo ko def ci ñoom maam Thierno moomu nag takkoo naa ñoom Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal ab diir bu yàgg ndax bi sëriñ bi demee ci tukki bi moom moo nekk ak ñoom ca Jolof ca yéen wala ca dëkk ba Kajoor nekk na fa ak ñoom ci dëkk bi ñuy wax wetu Aysak Sadio ci wetu Boofel foofu la nekk ak ñoom di leen yar di leen xamal wàllum xam-xam yu nekk mu leen koy jàngal waaye nekk faak njabootu sëriñ bi foofee ci la ba nga xamee ne feebar bu metti boobee ñëwoon na taaxoon ba nga xamee ne dadaa jàpp li nga xamee ne mooy ndonga yi ak doomi sëriñ bi ba ku ñuy wax sëriñ Yeddaali nekkoon ci doomi sëriñ bi bokkoon ci doomi sëriñ bi foofu la làqoo sax ba maam Thierno mujjoon na ci jamono jooju yàqoon na lool siitoon na lool ci njabootuk sëriñ bi waaye lépp ànd ak dëggu ga Mbàkke nga xamee ne nag feebar boobu taaxoon boobu nag metti woon na lool di yóbbu rek ci njaboot gi ba mujj maam Thierno wax ne lii de bu naree yóbbati kenn ci njabootuk sëriñ bi de yàlla na nekk ci yàlla na yàlla yóbbu ci sama njaboot te bàyyi fi njabootuk sëriñ bi nga xamee ne sëriñ bi maam Thierno xibaar na loolu tit sëriñ bu mag bi sëriñ Tuubaa ca dogu ga ca taqwallahi ga ca gëm yàlla ga dana de Cheikh Mouhamadul Moustapha bi yaddi rasulillahi fal yafali daa ma shaa wa Cheikh Mouhamadul Fadil bi yadillahi fal yafalu daa ma shaa wa Cheikh Mouhamadul Amin bi yaddil Qur'an fal yafali daa ma shaa daan ne dénk naa Cheikh Mouhamadul Moustapha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngoro ji lu mën na ko def ci moom daan ne dénk naa Cheikh Mouhamadul Fadil yàlla jàngoro jaa ngi noonu lu mën na ko def ci moom daan ne Cheikh Mouhamadul Lamine Baara moom dénk naa ko alquran jàngoro ji lu mu mën ci moom na ko def nga xamee ne Sëriñ Tuubaa rek lii mooy taqwallahi lii mooy doyloo yàlla gëm yàlla yaakaar yàlla waaye suñu boroom sàmmal ko njaboot ga sàmmal ko maam Thierno Ibrahima ba mu ñëwaat ci jàmm sëriñ bi tit bi mu ñëwaatee taqoo naag njaboot gi moom njaboot gi ab diir ñu tubaab bi yóbbuwaat ko fi nga xamee ne mooy Murtani waaye bi mu demee Murtani tit Cheikh Mouhamadul Fadil fekk na fa sëriñ bi taqoo naag moom foofa sëriñ bi te foofee tit fa la mottalee ak tarbiyaam wala ci am njàngam ci wàllum funuun yi ci mbooleem funuun yi luxatul arabiya ak sharia ak yi ci jëm yooyu yëpp ba commencé fa tarbiya li jëm ci wàllum tasawuf loolu lépp foofa la ko commencé moom ak ci sëñ bi taqoo sëriñ bi foofa waaye bi nga xamee ne sëriñ bi 1907 jógewaat na Murtani ñëw Ceyeen Cheikh Mouhamadul Fadil foofu tit la gën a taqoog Serigne Touba ci wàllum tarbiyaam ndax foofee ca Ceyeen la Serigne Touba woote woon
woowoon ki nga xamee ne mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadel ak Serigne Mor Roqaya Bousso ak Serigne Massamba ñii la woowoon daan ne leen tey jii de duma magi kenn duma bàyyi kenn waaye duma nijaayi kenn. daan ne leen lii nekk fi man de mbirum yàlla la te man de yàlla duma ko bokkaale ci dara. képp koo xamee ne nag lii nga xamee ne mooy moom laa indi d'accord na ci ànd ceeg man, kooku mooy doxale ko na ma ko bëggee, kooku de mooy sama doom, kooku de mooy sama rakk, kooku de mooy sama jarbaat. ca lañ jaayante woon ak seen waajur woowee muy Cheikhul Xadim, jaayante gu mag a mag a mag ñoom ñëpp. waaye Cheikh Mouhamadul Fadil mi ñu waxtaane jaayante gi mu jaayante woon ak sëriñ bu mag bi foofa yéeme na lool, ndax foofa ak iraada dëgg li ñuy wax Cheikh Mouhamadul Fadil al masalul aala fil iraada, misaal mu mag la ci iraada ci yoonu murit. ndax sëriñ bi foofa ci la jaayante ak moom, te xam naa dinañ ci dugg si incha allah ci suñu ñaareelu point bi nga xamee ne ci leen wala ñetteelu point bi nga xamee ne ci leen bëgg waxtaane dinañ ko fa leeral incha allah. su ko defee rek ñu ñëw ci suñu ñeenteelu point bi nga xamee ne moo nekkoon mawdu bi dëgg-dëgg, muy Cheikh Mouhamadul Fadel ramzun azimun li Sénégal. bu koy xamoon nañu Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacké dafa nekkoon kilifa goo xamee ne dafay taxawaloon mboolem ummatul islamiya Sénégal. Cheikh Mouhamadul Fadil nekkoon na koo xamee ne ñëpp la fi nekkaloon, ñëpp daa daw jublu si ci moom. képp ku daa am jafe-jafe daa nga ñëw ci moom dis ko moo xam sa digganteeg ci sa boroom la wala sa digganteeg ci sa moroom. mu nekkoon koo xamee ne ku daa régler la jafe-jafe yu bari ci mbokk gi, mbokkoo woon ñépp nag ñu mbokkum jullit, waaye képp koo xamee ne sax bokkoo woon ak moom ak diini joxoon na la cër bu mat sëkk. nga xam ne suñu boroom moo sàkk doomu aadama yépp, te bu ko neexoon ñépp tege ci yoon wi nga xamee ne moom la rëdd, waaye yàlla moo doxale noonu. waaye teewul Cheikh Mouhamadou Fadel ku yaatu woon dënn la, ku ubbeeku woon bu baax a baax la ñeen ñëpp, ba taxoon ne ñépp commencé woon a bëgg, ñépp commencé woon a jublu sopp ko lool. ñu ñëw ci alaaka yi nga xamee ne rek amoon na ko, ñu waxoon baynal xawsayni alaaqatuhu maa ixwaanihi wal muslimina wal muridina wan naas amana. ñëwee ci digganteem ak ñi nga xamee ne moom la bokkal Cheikhul Xadim radiallahu anhu, Cheikh Mouhamadul Fadel ku leen bëggoon la, ku leen soppoon lool la, waaye ku leen joxoon dayow bu mag a mag di leen xoole Cheikhul Xadim radiallahu anhu. muy mel ni Cheikh Mouhamadul Moustapha nga xamee ne moo doon nekkoon seen mag ci bi fi sëriñ bi jógee. Cheikh Mouhamadul Fadel daa toppoon ci ginnaawam, jàppale ko ci liggéey jumaa ji, jàppale ko ci mbooleem li nga xamee ne mi ngi ko doon doxal rek, ànd ci ak moom bu baax a baax. waaye li ko jiitu ku nekk amoon nañ relation, amoon nañ alaaqa bu xawiya seen diggante ñoom ñaar. ñu mas di wax ne Cheikh Mouhamadul Moustapha mos na soxla benn téere ci moom, mu bind ko ab benn lettre, mu bind ko ay way di ko ndax ku nekk xamoon ne Cheikh Mouhamadul Fadel ca xikma ga ak na mane woon way lool macha allah. waaye Cheikh Mouhamadul Moustapha tit moom it noonu la ko mane woon. Cheikh Mouhamadul Moustapha bind ko bay di ne ko fa minni salaamun tayyibun yuxjilul itra xalilan xabiban baarian yuxjilul badra wa mujibuhu anni lii al aana xaajatan bi nassin xalilin kainin indahu zahara airnihi ansur fihi shay'an in amkanat xalilan wa illa faltaradi maa al bushari.
maa ngi jëmale de nuyoo yu tedd yoo xamee ne de moo gën a teey moo gën a neex parfum jëme ko ci xalil sama soppee jëme ko ci sama koo xamee ne bëgg naa ko lool jëme ko ci ku fees koo xamee ne ay kiyam de gën naa leer weer mu gën a leer weer daan ne ko de man de li may sàkku ci yow mooy man de damaa am soxla soo xamee ne téereb xalil de laa soxla te nee nan ma yaa ko fi am ma la koy àbb de ngir mu nga aal ma ko ma xool ko tuuti rek delloowaat la ko te maa ngi lay gërëm di la sant ci loolu. waaye Cheikh Mouhamadul Fadal tontu ko ci même baxru bi ko Cheikh Mouhamadul Moustapha wooye daat koy tontu bay di ndax ci baxru tawil la mu tontu ko bay di moom it daan ne ko de aruddu salaaman kaamilan yasdari l badra ila al xaramil najli al xarami akrim bihi bahra jawaabukum haaka alladi rumtuhu huna bila kulfatin minna wala minkum dahra fa anni jazaka allahu xayra jazaihi aya mustafa ya man faaxa xusnan da qadar kada qadara daan ne ko de maa ngi lay delloo nuyoo boo xamee ne tit raw na weer ci màggaay yow mi nga xamee ne yaay doomi jàmbaar ji yow mi nga xamee yaay doomi ku tedd ki ku baax ki muy Cheikhul Xadim jàmbaar ja géej ga maa ngi lay teral daa ne ko jawaabukum li ma lay tontu de ci li nga ma doon abbu mooy li nga doon soxla de am na fi maa ngi la koy jox te teguma la ci benn kulfa wékkuma ci dara waaw maa ngi lay sant di la gërëm ci loolu di ñaan suñu borom mu gërëm le ma la mu sant le ma la yàlla na la sant yow Moustapha mi nga xamee ne yaa gën a kawe ci ay jikko akum kenn dabu la nga xamee ne kàddu yooyu rëy na loolu waaye mbokki alaaka boobu alaaka bu dëgëroon la seen diggante suñ ñëwee tit ci beneen ala dinañ gisaat ne su ko defee rek ñu ñëw ci point bu mujj bi rek muy point bi nga xamee ne dañ koy tënkee rek ñu waxoon ne inna fi dhikra rumuzina sénégali manfaun kathira lil watan wa li abnaihi fi mustaqbalihim ne fàttali gi ñuy fàttaliku ñi nga xamee ne mooy rumusu Sénégal kilifay Sénégal yi jàmbaari Sénégal ñi nga xam ne dañoo liggéey lislaam liggéeyal réew mi fàttaliku gu am solo la de ndax de ay njariñ yu rëy a rëy yu bëree bëri mi ngi ci ndax dana tax réew mi gën a jariñuwaat ci ñoom gën a xamaat ñoom ñoo ñee ñan ak ci ban taxawaay lañ taxaw woon réew mi ba réew mi egg si fii waaye tit njaboot gi mboolem jullit danañ ci jariñu rawatina ñun xale yi ñun ñëpp danañ jariñu ci kilifa yooyu bu baax a baax ci seen taxawaay biñ fi taxawoon boo am solo bi ñu gën a xamaan ne suñu boroom dimbali na Sénégal ci defal leen ay kilifa yu baax defal leen ay royukaay yu baax defal leen ñu am diine am lislaam am lépp nga xam ne Sénégal suñu boroom dimbali na ko ci ñooñu te mag ñooñu nekkoon mag ñoo xamee ne ñu ñaanal Sénégal lañ ñu liggéeyal Sénégal lañ rawatina ñu liggéeyal lislaam lañ liggéey boo xamee ne kenn xamut nu mu toll kon nag ñu war leen di ñaanal di war leen di fàttaliku bu baax a baax war di roy ci ñoom bu baax a baax ndax ku nekk ku gis kii nga xamee ne moom lañ doon waxtaane muy Cheikh Mouhamadul Fadal ca daraja yi ko yàlla mayoon ca wilaaya gi ko yàlla mayoon karamaat ya waaye yooyu yëpp da ko jaayeen jënde ko ak taalibe ci waajuram bu tedd wu màgg wa Cheikhul Xadim ci di ko liggéeyal sax ci di ko liggéeyal waaye nekkoon koo xamee ne musul di bëgg dara lu dut bëgg Serigne Touba Xaadim Rasul Serigne Touba rek la bëggoon daana wax ne safku dumu'i li xubbil xadimi fardun arahu man de gis naa ne farata la ci man maanaam sotti ay rongoñ ngir bëgg Serigne Touba de farata laa ko def kon kooku nga xamee ne ku bëggoon Cheikhul Xadim radiyallahu anhu la ku ko yëmale wut woon ak dara la kon nag ñu gën a xamaat
li ñu yàlla dénk mag ñi ñu yàlla séddee ñu gën cee taxaw bu baax a baax ak seenum njàngale xam ne seen lépp lislaam la woon. Cheikh Mouhamadoul Fadal nag bi nga xamee ne eggale na jumaay Tuuba ci atum 1963 mu noddu fa jiite fa moo fa njëkk a jiite fa ay at daana wax ne sëriñ bu mag bi de ni nga sàkkoo woon ci ñun jumaa ji eggale nañ ko kon nag ñu ngi lay wax ne la dalal jàmm ca àjjana gën a kawe ak ay xéewal dalal bu baax xam ne sa mébét ma de egg na ci jàmm waa di ko ndokkeel di ndokkal Cheikh al Xadim ci yéeneem ji nga xam ne amoon na ko yéene waaye ñoom ñu mottalil ko yéene joojee ci ginnaawam moom ak ay magam ak ay rakkam. Cheikh Mouhamadoul Fadal wuyu ji na boroomam bisub talaata ñu denc ko bisub àllarba ci atum 1968 Sëriñ Suhaybu moom moo ko jiite moo ko jullee ñu jébbal ko boroomam ci wetu waajuram bu tedd bi mu nekk ci kanamam ñu ngi ñaan suñu boroom yërëmal ñu ko jéggalal ñu ko baax a baax Cheikh Mouhamadoul Fadal dal na ko yàlla dolli ay xéewal ak yërmande mu nekkoon koo xamee ne jullit ñëpp a ko bëggoon ngir yërmandeem ngir la biiram ngir ay jikkoom yu rafet ngir xolam ngir koo xamee ne ku mënoon a kaf la ak murid yi ku mënoon a kaf ak jullit ñi la waaye kafam yépp de da ko daa teg rek ci lislaam da ko daa teg rek ci sunna daana wax ala wa inni wa in kasura fuduli laysa bi faa'ilin illa al murua lu ma bari kaf de lu ma bari du ma def lu dut ak murua rek lay def lu nite rek lay def kooku mooy Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké niti jullit ñëpp nit ñëpp koo xamee ne ñëpp a ko soppoon ñëpp a ko bëggoon yal nañu ko yàlla fayal wuy jina boroomam denc nañ ko ca Tuuba ca wetu waajuram wa yal na yàlla yokk ay xéewalam ak ay yërmandeem ci kawam ak mboolem jullit. ECS électroménager immobilier Darou Salam business waa kër maam Cheikh Anta Mbacke ak Bichri Sambuson magasin bi yëngu ci lépp lu jigéen ñi lingerie pâtisserie ci weeru kóoru mag Sare Frère fii ci Bambey ginnaaw raay Mbay business produit yu naturel yi seen coono jeex na jaaro xaalis original ak Serigne As Bilkan seen coono jeex na ñu leen di may seen émission yi daw fii ci groupe Tamratul Iftar